asalaamaaleykum wa rahmatulah asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax di siyaare mboolem ki topp Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique bi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal ñu dellu si nag ci weeru sellu wi weeru yërmande weeru dimbalante weeru jàppalante muy weer woo xam ne ni gis nañ ci barab yi fasantikoo am na ñoo xam ne ay boromi alal lan ay boromi daraja lañ dañuy yëkkati seen alal yu bari di jënd ceeb diwlin suukar yooyu yëpp di dimbalee nga xam ne boo demee ci seen kër yooyu dañ leen di rang suba ba ngoon dañ leen di rang mu nekk lu am solo loolu nag du fii rek la am na nag Maroc moom am na fa wax dëgg yàlla Maroc am na fa Maroc da ngay gis ni weeru koor bi waaju jub si da ngay gis ay ndimbali social yoo xam ne ni dafay am ci barab yi fasantikoo waaw même yëmul nag ci borom kër yi rek maanaam même chef de entreprise yi ñi nga xam dañuy yor ay entreprise ñoom foofu noonu boo fa demee da ngay gis ni fii ay entreprise yu mag la dañuy yëkkati alal ju bari ak ay suukar ak ceeb yooyu di ko jox néew ji doole ya entreprise yu mag yi dañuy jàppalante di dimbalante nga gis ne dañuy génn seen alal di joxe entreprise yu mag yi nekk foofu noonu ak ñi nga xam ne ay borom daraja lañ ñoom it macha allah seen loxo jot na seen ginnaaw dañuy dimbalante voilà loolu yëpp moom gis nañ ko foofu noonu wax dëgg yàlla fii tamit gis nañ ni wax dëgg yàlla mbooloo mu baree bari dañuy nekk ci yenn kër yi ñuy rang foofu ñu leen di jax ci yàpp mais am na ci ñoo xam ne nag ñu ngi dem foofu noonu di jëli waaye ñoom wax dëgg yàlla waruñoo nangu ndax am nañ ko ñoom buñ ci jotee dañ dem jaayi ko donc dañ koy commerce yi ceeb bi buñ ci jotee dañ koy jaay bu dee meew dañ koy jaay lu mu mën a dañ koy jaay mais am na ci ñoo xam ni moom dañ ko war a jël buñ ko jëlee ci seen i kër la jëm ndax ñoom dañ ko soxla dañ ko wéyal te nag loxo bi jël maanaam loxo bi nga xam ne mooy joxe mooy gën a féete kaw bi nga xam ne mooy nangu wax dëgg yàlla waaw ku sañoon nag sa loxo mooy féete kaw chaque jour yaay joxe wax dëgg yàlla am na ñoo xam ne nag bu fekkee dañuy xëcc loo xam ni nekkul ci ñoom maanaam tey ji suñu borom jox na leen ñu bëgg a dem di nangu suñu borom de moom lépp loo incarné rek moom mën nga ci jox ndax dañ di nit ki bu gëmee boppam rek la muy soxla la muy bëgg da koy am bu gëmee boppam voilà la muy soxla la muy bëgg da koy am ndax nit ki ndax suñu borom dafa bëgg ku gëm boppam koo xam ni moom dañ naan ndax mën na ko wala mënu ko suñ borom fekk si ko ci voilà bu fekkee nag da ngaa dem ba xam ne yow mi waroo nangu nga dem di nangu ji bu yàggee loolu da ngay dem ba tàmm ko ba nga maanaam dem di nangu da lay gënal dem di wuti di am voilà parce que xam nga loolu dafa yomb dem ñu lay jox ngay jël te yow daanaka mën naa ne sonnoo ci defoo dara nga tàmm loolu te yow leer na ma ne sa poos sa doole poos yaa ngee sa lépp waaye dem di jëli da ngay dem ba maanaam yow après nungu rek ngay daal di fas yéene féetewoo te loolu moom wax dëgg yàlla nañu ci yàlla musal waaw ndax di joxe moom moo gën di nungu voilà kon nañu bàyyi xel bu baax a baax xam ni réew mi dañoo toll ci jamono boo xam ne wala ci weer woo xam ne nii dañoo war di jàppalante di dimbalante ci côté yépp nag nga xam ne secteur yëpp ñi nga xam ne seen secteurs yi chef de entreprise yeeg maanaam ñëpp dañoo war di jàppale solidarité bu baax a baax jàppalante bu baax a baax ndax weer wi day weer woo xam ne li ci waaye def rek danañ la ko fulal kan nañ ci profito nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax weer wi nag weer la woo xam ne yàgg nañ koy wax borom xam-xam yi def ci lu baax dong moo la mën a jig boo dee ab jullit la bu fekkee da ngaa nekk jullit nag ba noppi wëlbati di jaay nit ñi doole ci garaat wala ci doole wala ci mën a doon yow daal faale woo defoo dara aywa loolu nag la leer na bu ëllëgee loo ci am rek nga xam ne loolu yow yaa ko liggéeyoon ci àdduna waaw boo amee sa doole ci weeru koor nga nekk ab jullit da ngaa war a yërëme di dimbalee di yërëm ñëpp voilà bul jaay kenn doole bu fekkee da ngay jaay doole sax nga xaar ba weer wi jàll sax te bu weer wi jàll sax yaakaar naa ne ñun ñëpp benn lañ yaakaar naa ne sunu Sénégal la ñu jàppalante ci di dimbalante di yërëmante lu am solo la kan yaakaar naa ni weer wi day weer woo xam ne nag day weeru tedd di weeru sell kan profitoo ci bu baax a baax li la yàlla dénk nga wane ci sa bopp bu baax nga xiirtal nit ñi ci sa li nga xam ne sa doole la ngir ñu bëgg la ci sa mbaax ci sa tedd nga wane ni maanaam wax dëgg yàlla weer wi moom dama koy ànd ak yéen dama koy solidarité yéen boo ko defee nit ñi xeemeem googu ndax nit ñi moom suñ borom moo leen bind te yaakaar naa ni nit ñi am na ci ñoo xam ne ni dañu mën a seetlu te dañuy jàng nit te dañuy bëgg nit waaye nag am na façon yoo xam ne nii bu ko nit ki melee rek dañ koy ragal dootuñu ko bëgg te bu la nit ñi bañ doo xam lu tax ñu bañ la fekkee yow la tax ñu bañ la yaa ko def
voilà kon dañu bàyyi xel daal te xam ni weeru day weeru sell dimbalante ci jàppalante ci bu baax a baax a baax ndax damay gis ay solidarité yenn quartier yi boo ci demee da ngay gis ni dañuy ñenn ñi dañuy taal ay mbanay café ñuy dimbalante loolu buñ ko xeeb waaw foofu lañ toll mais buñ ko xeeb bu ëllëgee mën na ful voilà da ngay gis ñoom dañuy jënd tàndarma di joxe xam nga ndax man gis naa benn waay boo xam ne danaan jënd suukar ay juróomi kilo suukar ay tàndarma ak yooyu noonu di ko joxe ca fa mu tolloon ci alal mais chaque année bu jot rek da koy gën a ful day suñu borom da koy gën a ful day weesu foofu noonu dem na ba fi mu toll nii ba fii may waxee yow nii ay saakuy suukar lay joxe ay saakuy suukar te ay kilo suukar ay côté 2005 ay kilo suukar la daan joxe ak yooyu mais fi mu toll ay saakuy suukar lay joxe ay ceeb lu nekk lay joxe nga xam ne maanaam ba mu amee alal ja nga xam ne moo ko liggéey ci lu lew mu yékkati ci di ko joxe ca fa mu tolloo woon suñ borom ni ko xaaral ma ñëw nag comme da ngay baax ma gën laa baax ndax suñ borom moom du seetaan loolu daar ba dañuy dem yowmal xiyaam dana la koy won fii waaw fay la fii ba nga bëgg ba bu yowmal xiyaam yi mu gën laa fay waaye képp koo xam da nga am sa alal di jaay nay ak di jaay naan man xam nga naa loolu dañ lay bàyyi nit ñi dañ lay ba rek ñu bàyyi la ak sa alal rek waaw te xam ne da nga xamul rek ndax boo xamul ni suñ borom mii maye li mu yor du jeex comme ni ko borom xam-xam yi waxe kon yaakaar naa ni war ngay mën a jàppale nit ñi saa su nekk ci sa alal ji nga yor mais nag alal ju lew da ngay am yéeney génne ko mais alal ju lew nag doo am yéeney génne ko ndax da ngay jàpp ni boo ko génne mu jeex waaw boo ci génnee tuuti mu jeex waaw noonu la alal ju lew looloo tax mu baax boo ciy génne suñ borom rek nga ciy seet suñ borom rek nga ciy xool voilà kon yaakaar naa ne lu lew rek mooy li gën nañ koy sàkkoo nu lew lu baax ndax mu lew boo koy génne da nga ciy am fierté lool waaye bu lewut nag boo koy génne daanaka da nga ciy da nga ciy korkor yi daal voilà kan nañu bàyyi xel daal bu baax a baax voilà beneen bi ci des tamit moo di lu jëm ci wàllu politique ba tey rek waaye Yewwi Askan Wi ñoom it tey jii seen conférence de presse bi nga xam dañ ko war a def le 29 voilà manifestation yu ñu war a def lañ wax voilà ñoom it ñu ngi ci xam naa ne incha allah buñ ci paree buñ leen dégloo bu noppi incha allah dañ ci indi suñuy njàngat indi suñuy chronique bu ko defee ñu jàllale ko beneen bi ci des tamit mooy gaynde yi voilà ñoom it tey dañuy football ak seen naataango yi di waa Mozambique muy match boo xam ne ni dafa jëm qualification Coupe d'Afrique 2024 fële ci Côte d'Ivoire ñu ñaanal leen rek ñu am ndam comme nañ ko daan defee ñu bokk ndey bokk baay di xaacandoo di dóorandoo tàppe xol yi rek ñuy jàppalante nag ci weeru sell wi ñu nekk kon nag ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax fii ci Fall 94 Walf Sénégal lii leen indil